Info 228 du Sénégal. seen bi leen jox xibaar yi wér te wóor. mbokki internet yi Info 228 TV Sénégal mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen internet bi de. gannaaw loolee ñi àddu wax ci li nga xam ne daal dinay xew tey jii kii di premier ministre Ousmane Sonko daal dinay génn tey jii dem fële ca Dakar Madinatu Gunaas ngir amal ab siyaar boo xam ne at mu jot ñoo ngi ko fay amal ab cérémonie ginnaaw bi nga xamee ne dox na ci ndigalul kii la di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir digal gi mu ko digal mu dem teewal ko fa ndax moom jëmmu jilee di Bassirou Diomaye Diakhar Faye monsieur le président moom moo fa daan teewal boppam waaye tey jii nag dafa fekk ne dafa génn daal di dem bitim réew ba tax na loolee mu yebal ki ne di premier ministre Ousmane Sonko ngir mu teewal ko fa ba tax na Ousmane Sonko daal di ne Diomaye Faye nee na ko lépp loo xam ne état moo ko fi daan def rek incha allahu rabbi danañ ko fi def lépp lu fi manqué te état war ko fee def danañ ko fi def ba ma sëkk ngir loo xam ne dafa jëm ci wàllu diine ji ak leneen ak leneen ngir mu yombal dem bi ak dikk bi. ki ne di Ousmane Sonko yëkkati ne ay kaddu yoo xam ne nee na da koy jotale rek ndaw la loo xam ne dañ ko yónni ki ne di Diomaye Faye moo ko waxloo nee na daal kóllëre gi nga xam ne dox na diggam ak sëriñ bi dox na diggam ak waa dëkk bi dox na diggam ak njaboot gi dina ko matale at mu nekk ren nag dafa fekk ne dafa am ngant fële ca bitim réew moo tax mënu fee teewal boppam waaye jëmmam teewu fi waaye xolam ak xelam yëpp mi ngi fi mu nekk loolu lu ñu defetlu ci réew mi di Sénégal ñu xool ne suñu président yi def ci ak jàngat rek suñu njiiti réew yi di Sénégal ñoom fonk nañ kilifa diine yi jox nañ leen wàccuwaay bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala jox na leen ko. kii la di Ousmane Sonko boo ko xoolee xam ne ku am yar la ku ami teggin la moom daal fonk na kilifa diine yi lépp loo xam ne aju na ci ñoom ngir ci wàllu normal dina ko def. ba tax na wax na ne kii la di Diomaye mi ngi sant akay jaajëfal di leen kontaan te di ànd ak mbégte ngir seen bis bii tey nag xolam ak xelam ak yëppam mi ngi fi waaye jëmmam rek moo fi teewul waaye mi ngi mel ni kii la di Ousmane Sonko ñoom ñaar benn lañu bu fi teewee mel na fi teewal la fi kii la di Diomaye Faye kon mbokk yi ñi def ci ak jàngat xoolaat ci bu baax a baax suñu njiiti réew yi naka la ñuy doxalee ak kilifa diine yi kii la di Bassirou Diomaye Faye nee na nag mboolem kilifa diine bu nekk rek dëkk bu nekk rek la ca état war a def dana ko matale kóllëre googu dana ko matale ba mu mat sëkk kon nag mbokk yi loolu mu nekk lu rafet lu ñu rafetlu loolu lu nekk loo xam ne raar na nga ko daan gis fii la ci réew mi di Sénégal.